وجارت لمنكر الفلوق السمح. إن الله تعالى متكفل بحفظ دينه وكتابه العظيم الذي أنزله على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. برغم سبحانه وتعالى جارت لمنكر الفلوق السمح. يقول أن من قوات سيدنا محمد برغم من ما واتي القرآن ولا من يلا يواتي القرآن لقيناني والله من يلا يوقي سام يوقي بار بدون أمي صحابي إقبال الله تعالى عليهم لأنه سيدنا محمد جل دينك يقتد درابه الإسلام تسارك في أدنبي وحملوا على نصر الدعوة الإسلامية وتحملوا أمانة الدين من بعد وفاة الرسول خير تحمله. صحابي يوكلتوا رابوا الإسلام خسار الإسلام كان أبو صلى الله عليه وسلم بيقوا يتهواي كيسا التهواي بجندر أي التهواي ومن يقبني تابعوني يقبني يطبش صحابي ببي صلى الله عليه وسلم بيقوا صحابي بيقوا تابعوني ñoom ñoo jël top yoon wu tedd woowu pour aar l'islam pour tasaare ko seen attabiuna qamu ala hadha nahji alkhabir walakin ba'd istisaa'i ruqati dawla alislamiya kasurat albida fata madda ulama fata stadda ulama alislam laha wa bayyanu alahkam alsahiha wa alkitab wa sunnah yaqamina alislam dem nafa tasaaro yaako am ak ci gox yu bare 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 genn jazeeratul arab bu ci yenen gox dem ba dugg afrique dugg ci gox yu bare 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 sori ci asie bu baax baax dugg ci côté sharq bi côté indonesie dugg ci gox yu bare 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 dem croissant l'islam yaako dim yaako nak ay bida dal di commencé di dugg ci diine manam am ñu ci duggal du ca bokk binul amé nak borom xam xam l'islam ñu jëk pour ar l'islam da leer ak l'islam yu ri comme ni nga xamé na lako alcorane sunna terelé bokku na ci gaay ñoo ñu xamné nak ñoo taxawoon taxaway bu rebe bobu seen xam xam ak seen ñambarté ñeen ni tudé al a'immatul arba ñeen borom xam xam yu mag yo xamné ni ragnéré li ci alam l'islam ni ñi seen xam xam mo ar biñu tuddé l'islam ñeen di ñoo nek amna ko ci wax imam shafi'i amna ko ci wax imam malik ibn anas am ci ko ci tuddé ahmad ibn hanbal am ci ko ci tuddé abu hanifa muy ñeen di ñoo xamné ni yalla yalla yeeram leen ñeen di ñoo nga xamné nak ñoo taxaw taxaway bobu ci le imam tan kenn ko xamné bu jëpp xam la bi ci Sénégal mais que pour ñu xam la fi ci Afrique de l'Ouest mais pour ñu xam la ci Afrique du Nord moy al Maghrib al Shimali ou le Maroc Algérie même pour xam la sax jël bi jusul al Afrique Jazira al Arabia wa dawl al Sharq al Islam kon borom xam xam bo xam na la bu ñu xam la ci jëf bi ñoy mom la ci ñoom tan ko waxtane koku moy kan moy man huwa imam Malik بين كيسيون لا سؤال في غاية الأهمية كيسيون لبو خمني نبنا غير خيال أنا ياي أم سيل دوم تدولين أنا دوي بغا جانج تدولين فراي يو سيل دوم بغي أم خم خم تدولين مين نيا خمني نيو تيو كشدار جدي جانج نيو مي تدولين من هو الإمام مالك سؤال في غاية الأهمية سيتناول الإمام imam min mo koy tan dañu lay kan moy imam malik dañu lay ko te lay moy kan imam al hajj cheikh umar ya al hajj cheikh umar al futri man huwa al hajj malik man huwa imam malik ibn anas ibn malik ko le lay def imam imam bi koy lay nak woto bi ngeen dakka do mom koy wax al hajj cheikh umar futri dikal ibn cheikh mohammed gharibay dikal ibn tafsir محمد بي تفسير بي
ko mo ñu wara waxtaanal ci imam bi mo mo